li seigne touba wax deug rek ñu nga yow kala da nga japp na sa waji mu ne waaw waaw ñom ñepp la japp rek kat li ñu wax ni yepp deug la unité bi ne ci machine rek waye nim gëné unité yalla yusuf diko non la ko gëné bind non la ko dakk bind mu deug ñu deug mu ne mom sax xam nga melokan yepp mom afala tabdil la ci lak manam moy gën le gëna gën mom la unité bi manam lak suñu diiw bax na ke gëna bax moy unité bi diiw tabi na ke gëna tabi unité bi la diiw jambar la ke gëna jambar unité bi la diiw xoyef na ke gëna xoyef unité bi la mu ne wa kana asjan gis nga afa tabdil bi bi waxe min kulli wasfin hamidin hasa afaal tabdil rajaa al baraya ya mamutami bin hasa afaal tabdil rajaa al baraya حميد عاز أفعال تبديل رجاء البرايا يوم المسلمين من بين ملكا ونسمت سيدنا محمد أفعال تبديل لك لك كيغا خامن موي موي ياكار مني في ني ليغي ني نكو اندي ني أفعال تبديل تي لا وخالي نك لي ما بغا وخ مني وكان أشجان موي أفعال تبديل وكان أفضل أسقى الناس أفضل تبديلا أحسنهم أفضل تبديلا أحسنهم لن خلقا وخلقا موسى خلقا وخلقا تنتونا داكور نا لي سي مبوكام يي واخ سيغ توبا موني يننت بي مو غنا تابي موم يننت بي مو غنا جامبار يننت بي مو غنا رافيت مو لي غنا رافيت موي نيوم نياي رافيت يننت مو لي غنا رافيت بين مو لين غنا رافيت جيكو واي مو لين غنا رغال يالا mom yenti wa atqahum li rabbi ha wa mudir wa khayr hisbul umum wa atqahum li rabbi cheikh yaay mon bako okay wa khayr hisbul umum mom sidna muhammad manam mo gën ci kurel kurel mo gën ci xet mom yenti yalla muhammad rek ana yamo ndaw ne teul ah wa ne mo ni ci la bok di ay mo ne teul mo ni ci la bok di ñu ko mo ne wa wa mo ni ci la bok di wa ñu ko ah ndok yow mom mo ni ci la bok di ana yamo ndaw mune mune wol mustafa te gis na bat bat wol mustafa wala lo la kala jamalo wa qad ansa jalalato jamala yusufa man ra'aka bil lo hay chaka wala kala jamalo wa qad ansa jalalato jamala yusufa man ra'aka bil fahm gis na bat mustafa senal c'est lim xam yi nit bi wal mustafa wal mustafa moy ki ñu fet fet mana bant bo xamni dafa am ay deg waaw dañu jël sax paga ak sa jasi diko fet diko fet ba xamane so laale sa loxo bi dafa yara tax ba tax bëgg may mustafa ma yunit bi lepp lo xamne luy tak nit la diko gaay maam yalla dako ci setal bam set wéti no may mustafa moy tan gi lu ñu firi parce que mu ntaxa dana firi tan mu tiba dana firi tan mais tanin gi mo nekul ben te su gudi wuton ma wax lan mo len takale mu ne wal mustafa mu ne ak malun nasi allahu akbar mo gëna mat ci nit ñi wax bay fallu touré mom la mam serigne yoni hon ne ko dama am nganta waye demal ma degna qualification gis degna wax ja serigne fallu ñew bi serigne fallu ñewé dal de ñu ka fallu yow xam nga la yamo ndaw mo tuddu serigne fallu ndolat ndolat ah fay fallu den ndolat la ci ubi juma daru rewan bo wala yama ndaw tok alay serigne tok radi lengu di tok xanam yeb tok serigne fallu jiti juma ju mel nonu nga xamne khutba alay yama ndaw lolu khutba sax ta musu koy gis kel bim pare ah alay yama ndaw dadi ne ges alay serigne ko waaw wa ki mo rekat mun ko ki mo amul ga yo fallu mi ndolat la di ah sa fallu mi den ndolat la de ah wo xamna lo isa qawa yaquba nafilatan wa kullan jalna salihin ti alquran ah yaquba isaq ay yaquba yalla neena may nañ len nafilatan xam nga la moy nafila moy seen seri ñom yusuf ak ñooñu mu ni ñom ñepp ñu bax lañ batu ku bax mom moy tag nit su fekke da nga bëggo joom su fekke ni da nga ne qubbu saman la mu na worul la su ne yonentu la mu na worul motax alaj malik bi ñe wérate mbiram qadir ñu len ñi naan yonentu la ñi na woli la mu ne xamna dal khul salihun tusdaq wa tuhtaram waxal ni ku bax la rek ñu deggal la hormal la mota yalla mune ñom ñep salihin la ñu bax lañ
waye su fekke ci diwanu ci altasuuf nak salihin dañ koy rombu waaw dañ koy rombu de dem xamna yene martabu ju nek xolal seigne fallu nak dar ni mu jemul khalqi wal akhlaqi fi rashadin muhassan surati ma'nahu zu tamami de ne man de lama cey wax moy mu jemul khalqi mom ki ngeen di wax kuñu taral ci bind la wal akhlaq fi rashadin boromi jikol yu jubla muhasana surati yalla dafa rafetal melokanam bama gëna rafet kep ko yalla bind mom dal mahnaw batinam mahnaw ah fa wala ci tamma mahnaw suratuhu su mustafa wa habiban bokta mahnaw bahrun nak sa waji molaye cheikh sidi ahmad tidiane bokta mahnaw bahrun fa laysa laqul yudrikuma wara tawrija way law ka dagay waaw assalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى عبدا على الذي به لنا حد بدا سيدنا محمد والآل وصحبه سوي النوال والي بوكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نيونغي لين دي نيو دي لين سياري بو باخ دي لين سياري ci bokk julli fi tew yeb di len ndokkel ci bisbu tedd bi di siyaré kilifa yi ñu fekk ñep di kenn ku nekk ñu ngi lay jox sa waccu way ak ci barab bo mëna joggé ñu ngi len di siyaré bu baax di len jotal nuyop sëriñ bi sëriñ abdou mbacké mom alhaji bara mom sëriñ fallu mom sëriñ touba at mu jot ñu and ñew fi ci mbokam mi di serigne cheikh touré ci lu bax li nga xamne mom la serigne bi doon waxtane leg ci jikko ju rafet joju motax ñu and ak mom ndax ni ñu nekk ak mom fi tay non lañu nekk ak mom ci touba lepp lo xamne xewna touba dañ def délégation bu ma seuk ñew ci kër ga ndokkel serigne bi and ko ak mom lolo waral serigne bi ñew fi tay ci bis bi ngir and ko ak bokki talib bi yep and ko ak julit ñep leena mu ngi siyaré ñep kon dama koy jox cadeau gi rek su ko defé mu yëkëti cadeau jotalé ko kenn ku nekk dégg ko mu wone joxé ay batam yo xam tan diggam ak serigne cheikh diggam ak bokki julit yi fi tew yep amon na yitté yu mat yo xam dana warna tew ci benen barab budut bi bu melni waye serigne cheikh jikom ju rafet ak jeflante mom bu rafet mo waral mu tok xaar ba waxtu wi ndax jefam ak yefam kon nak li wax deug yalla jotay julit la jotay yunus bi sallallahu alaihi wasallam la serigne bi li nga don waxtane legi nong lay sante bu bax ci waxtan wi ndax yunus bi sallallahu alaihi wasallam mom moy kilifa yi ñep suñu yaakar ji di khadim rasul dafa waxon ne rama rasulullah min ilahi kauni khadimuhu wa abdullah man yonent bi ci bopam momo wax ne ma kay leggeyel ma rama sakku na ñu ne ko sakku mu ne rasulullah sallallahu alaihi wasallam ñu ne ko fum sakku mu ne min ilahi ci yalla ñu ne ko lum fa sakku mu ne kauni sama nek khadimuhu diko leggeyel wa abdullah tay jamu bi yalla kon koku moy patron ñep lepp lu way am yonent bi sallallahu alaihi wasallam mo la ko jox kon li ngay waxtane ñu ngi ci sante bu baax ñep am nañ ci mbekté yalla na yalla defal la jamm te defal nako ñun ñep kon nu bokku deglu sëriñ bi bismillah mbacké ñoo ngi nuyu mbokk julit yi fi tew yeb assalamu alaykum ngi nuyu mbokk julit yi fi tew yeb kenn ku ne ci touram ak santam di bëgg ci jotaay bi lool mbëkte mu yaatu di jidal ci nuyo bi serigne cheikh mi nga xamni mo nu fi dajalé muy jotaayu taranga di jotaayu barké rawatina serigne bu baax bi lim fi doon waxtaané ci
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mom lim ci wax waxale waxale na ñep ku doon waxit lim ci lim wax rek ngay top di wax ndax tuduna mak ñu bax ñep kenn ku ne mu jël ci la nga wax jëme ko ci yonent bi kon wax na waxale ñep waye seigne touba dafa wax ni محمد سينة الدنيا ولسدها صلى عليه الذي بحرين خدم رجا نانا يونت بي صلى الله عليه وسلم موي تارو ادنا موي بانيخو ادنا تا نيوم لين دون بانيخو اك لين ديفون موي ابتار موي تاغ يونت بي صلى الله عليه وسلم kon serigne bi ñu lay sante bu baax di la gëreum waxtaan yu begg nañ ci bu baax suñu xol sedd na ci ginaaw bu lolu jalle ñi ngi sante serigne cheikh touré muy nit ku baax doon nit ku bëgg lu baax mo ñu andi fi biñ fi ñëwé yit ñu baax rek lañ fi fekk kon xamnañ ni mom jëflante jëflantem bëpp ñu baax rek lay tan di jëflante ak ñom ñu xam ci mom yar xam ci mom teggine xam ci mom bëgg lu baax ma ng koy wax legi nan ko yow ku yek sa bis boko waxul dina ñew ndax sa melokan wax na ni ko fi nga toll ci ay at yalla defal lako ci ay wërseuk amna ño xamni ci leneen lañ jëm waye yow li nga am lepp yang ko jëme ci sakku lu bax jëme ko ci yoonu yalla xawma kula yar waye nakula kon serigne cheikh yalla na la yalla fay serigne touba neena yalla na la yalla fay bat bu gatt la waye neena kuko xeb rek gisoko yalla fay kon serigne cheikh yalla na la yalla fay ngi nuyu sunu wayjuru bax wi di sunu xarit di serigne cheikh sall sa yiñ fi ñëwé dañu fi dajé ak mom ñëw na ba touba sunu kër and ak cheikh mi tay ji fi ñu tok rek netti na ma fi yu bari yo xamni xamna ni dafa melni sama ñëw bima ñëw fi mënul wona ñak ndax doliko na ci ak xam nit limu bok daf ko wara xam fa am lum ci wara xam day doliko na ci mom ci lima bok ci lo xamne waron na ko xam di xawmako lolou ndolen la kon serigne cheikh jerejeuf sant nañ la bu baax serigne cheikh touré jerejeuf ñoo ngi am bekté bu baax di la ñaanal sun borom mi nga xamni lepp lu doomu adama bëgg katanam pek na lolou te seigne fallu da lan wax ni so talale say loxo di ñaan sa borom waxal li nga bëgg lepp ndax lu mu bari bo noppé da nga fekk yalla man lu upp li nga ko ñaan kon no nga lay ñaanal li nga bëgg lepp yalla defal lako ak lu mëna doon yalla sun borom man nako yalla nako defal ci barki seigne touba allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana muhammadin وآله وصحبه وخديمه نفعنا الله به وهب له ما فاخذنه فيك وفي مختارك صلى الله تعالى عليه وسلم وهب لكاتبها وخارئها تيسيرا وتوفيقا ويقينا وصدقا في شيء ما إلى دخولهم الجنة التي يهدى المتقون ببركات عبد الله وخديم رسوله صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم صل على نور الانوار وسر الاسرار وترياح الاخيار ومفتاح باب يسار سيدنا محمد المختار وآله الاطهار واصحابه الاخيار حدد نهم الله وافداله ديخي اسلا عاجلا بالبصر محمد الدين اتى اخيم للدين الله اركانا اللهم صل على سيدنا محمد وسلم
jërëjëf sëñ Abdou ah sëñ bi ñu ngi lay sant baax di la gërëm cheikh sant na la gërëm na la te cheikh mënu la fay ndax nak sëñ bi cheikh amul ci alal lu fess sa bëd amul ci tollu way lu fess sa bëd bu mo tollu dajé nga ak am nga lu ëpp loola waye jikom rek nga ko jappé ling ko waxé xal jikom rek nga ko jappé moy li ki doon wax legui ne yoonent bi jikko la gëné lepp ci la ko yalla tag cheikh itam jikom do nga tax at mu jot nga bayyi lepp lo jappon ta amula jot ndax bes bu set rek am nga lu fukki bes fukki xew xew yu tollu ni bossu cheikh bi yu teggu ci sa loos wi te yow lañ ci yaakar di la ci sentu di la fa bëggé so fa taxawé ñi bëggé ga la ta bes yoyé bes boba lum khat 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 dang ci xajal cheikh kon cheikh amul sa bay ñun ñi ay kilifa am amuy sa bay ñi nga lay sante ci turu fami bi yeb ci turu ndeyam ak ay doomi bayam ay magam ay rakam ay xaritam yi nga xamne ñew nañ fi ñep sante nañ la kep ku fi ñew rek ndax da nga taral bes bi nak cheikh limu am yombul ndax itam nak doko ndaw kuy sa bay seigne bara mbake nek na khalifa serigne touba kuy sa mam serigne fallu nek na khalifa serigne touba serigne touba di sa bam yombana waye sa bay nek khalifa serigne touba sa mam nek khalifa serigne touba ñepp amuñ ko nak ni sant mbake bari na lol waye di ko ci am dañ leen di tan ko bokalul bay bokul ak mom mam amuko kon la nga am lu reey la tay itam xamna ne yow mi waxtan nañ kala bañ waxtane nga wax ma gor gu bax go xamne sa mamako préparé muy seigne mustapha ge yar way nga jaar ci kërëm kërëm la xamne jaar nga ci mbiru magni laal nga ci la magni wax seigne mustapha ge yar way xamna ko bax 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 dañu dog ba jamono ñi daan wax na ñi seigne touba yaral bopam defaraleen bopam mo ci mujjon ci aduna mom seigne mustapha ge yar way ak seigne mor mbay cissé kon ku gënde ci kërëm nga rek am nga lo am ci magni kon jeri jëf mbacké ñi ngi lay sante di la gërëm di la ñaanal yalla fan wu gudd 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 fan wu gudd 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 wërsa bu yaato yaato barké bu ré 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 wilay yi nga xamné doné nga ko ci sa mam cheikh ahmadou bamba serigne fallou mbacké serigne modou moussa djeng serigne bara wilaya ya martaba ya wërsa gi yalla bu la ci kenn appelé yalla bu la ci kenn appelé askan wi nga bok yalla bo ci yes askan wi nga bok yalla nga ci seddu la ko commencé ci maram mbacke ba ci yow mi lepp lo jur yalla na barke lo jur yalla na tanku ci barke ba barke maram mbacke bi ahmadou bamba yalla nang ci am contane nañ torop nga seral suñu xol ndax cheikh mi suñu dom la mom lañu am muy suñu dom ba pare jox ñu cieur kon kuko japp defal ko cieur bu tolli bi ko defal danañ la sante dañ la gëreem te dañ la ñaanal yalla jeureujeuf mbacke contane nañ lol jeureujeuf mbacke seigne bi sek daawu dem jeureujeuf momitam Moussa Sy moko fi yebal moy loxo Moussa Sy te Moussa xaritou cheikh la da nan wax cheikh ne ma ben be na bay cheikh mana munuma cheikh bi sama rakal ñoo footballando fi ñoo defando ngone fi ci parcel aseri xamna ko bu baax mu xam bu baax ñoo bok bay munima aladi keba touré cheikh appelé mo ci ni doone baye cheikh non la doone sama baye ah yu tam dem ni ngi lay sante bu baax de la gërem man xamé mo la sax ci Moussa xamé na la ci kouré ku baax nitu yalla kouré ko xamné mom itam borom cieur la ci koka la la xamé xamé mo la ci Moussa si yow xam nga ko man xamna ko wa tabarakallah ci wér cheikh bima la xamé koku borom mbir la fa lañ xamanté ma ak yow kon yu tam jeri jëf ñi ngi lay sante bu baax so deme nga ne Moussa cheikh gis na ko contane na ci mom ndax ak yek kenn mënu ko fay ak yek kenn mënu ko fay nit bu la yegge rek déselatu la dara seigne abdou ci senior da daan wax ne ñett ku ko xébal nit ki ya ko toñ ab serignam besam jangoro wala soxla waye kon nit ki tam soko amé yek taxawul ko ci besam bi won ko ne ko yek na la déselé toko dara kon ñi ngi sante bu baax
di len gërëm yeen ñep di len ñaanal yalla waaw cheikh neena yeen ñi bokal marché bi ngeen joggé Coleban ñew ak medina ñe nek marché ti len yeb ñeb gis tale ak bokk yeb waaw gaay ñi joggé sandaga ñep tabarakallah cheikh sant na len gërëm na len waaw li nak ah yi tam cheikh am nga awsas nga yok sa gor gorlu lo doon def ci lu bax nga yok ko lo amone loy def ci nit ñi ci lu bax nga yok ko li kat ken manu ko fay am bes ken ku ne baye soxla ñu fekk la fi ken manu ko fay eh yeg rek moko mané melni alal mayewuko xam xam mayewuko ñub ak akité gi nak yar mo koy maye jere jef kon lo ci amone nang ko gor gor señ bi mbacké ah nga fexé insha allah so démé touba nga ne ñu wa touba yépp nga ne ñu khalifa ba ak ñi top ci ko ñep di la ni say bay say mam say rak ak say mag yep ci touba ñi ngi lay ñaanal yalla bu baakha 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 baax jeureu jeuf mbacke contane nañ lool assalamu alaykum wa rahmatullah